ñu ngi ñaan ak dégloo. Imam Alhaji Malick Dramé am taxawaay bu rafet ci défendre dëgg, du ma wax défendre le président Ousmane Sonko. su fekkoonte ne man maa subir injustice yi président Ousmane Sonko subir acharnement arñi bu toll noonu lay waxe ci man, keneen ku mën a doon ci réew mi arñi bu toll noonu lay waxe ci yow, parce que dëgg rek moo ko ñor. Imam Malick Dramé tafaddal mashkura. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. maa ngi sàkku nag ci mbooloo mi comme damay jàllale message damay ñaan ñëpp rek déglu, maa ngi koy ñaan ñëpp rek ñu teewlu déglu, parce que dafa am message bu ma bëgg a lancer tey. bu ma nee asalaamualeykum nag jullit yëpp a ngi ci biir, parce que sama sëriñ Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu moo daan wax ni miim googu miimul jamaa la, ñëpp a ngi ci biir. tey réew mi moo fi daje, ndax réew mi ñi daje fii boo leen génnee ci réew mi jeex tàkk. maa ngi beral nuyoo nag kenn koo xam ni teewaayam fii dafa am lu muy symboliser, muy Toussaint Manga. parce que réew mi dafa am particularité boo xam ni ku ko xam doo ko caaxaane. dafa am benn waxkat bu mag bu ñuy wax Alain Focar, day wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire c'est un monde sans âme. mbokk yi réew mi li fi baax lépp daara moo ko tabax. réew mi depuis 1603 la daara am ca Pire, kii maamam moo ko créé di Xaali Amar Fall. réew mi daara jooju moo génne mbooleem ku ngeen fii dégg ci réew mi. réew mi fii ay révolution yu mag am na fi. la révolution Torodo fii la xewee ci 1776 Cerno Souleymane Baal almaami Abdou Khadir Kan moo ko def. daara jooju fa la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul génne. Cheikh Omar Foutiyu, waxuma Cheikh Omar mais waajuru Cheikh Omar fa la génne, Saïdou Tall, te boobu tubaab yi ñëwaguñ ci réew mi. kon l'histoire se répète, li am nii mooy li amoon démb. waaw réew mi problème bu mus a am solution bi ci daara la mus di jóge. malheureusement nag ñun dañ ñoo nax, falsifier sunu histoire. république yàggu fi, 1960 la fi ñëw. kon képp ku taxaw di wax ni sama yoon nekku ci, boo nee nitu daara nga, yaa ci boole sa bopp waaye bokkoo ci. mbokk yi, bu Serigne Touba taxawoon ni yoonam nekku ci kon duñ ko exiler. tey fi combat bi toll ñun nitu daara yi ñoo ko mën a régler. man yàgg ngeen maa dégg may wax ni bokkuma Pastef, yàgg naa di ko wax, parce que man du ma bokk ci lu ma xamul. man du ngeen dégg ma tudd benn nit fii ci Sénégal, Cheikh El Hadj Abdou Aziz laay tudd, parce que mooy sama référence, donte respecté naa ñëpp. jëmm ji dama ko fréquenté ay at, topp ko, fréquenté ko, jàng ko ba xam ni jullit xaqan la, jàng ko ba xam ni réew mi rek moo tax muy wax, ma soog a am fitu toog di ko défendre. yàlla xam na ni défendre naa ko ay at taxaw ma gisante wuñu. du jëmmam ji laay défendre mais dëgg laay défendre. dama gëm ni bu Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhu ñëwoon dina ko défendre, parce que ñoo bokk combat. Cheikh Omar lu mu doon wax mooy réew mi dafa war a moom boppam. Cheikh Ahmadou Bamba lu mu doon wax réew mi dafa war a moom boppam. Cheikh Seydi Hadji Malick lu mu doon wax réew mi dafa war a moom boppam. kon bu ñu demee ba 2022 ñu gis ab sénégalais comme ñun taxaw di wax ni réew mi dafa moom boppam, ñun doomu daara yi ñu bëgg a seetaan dañuy nekk ay complice. bu ñu naxantee réew mi fii ñun ku ne mën nañ laa xool ci bët wax ak yow. dama koy wax parce que loolu laa gëm. ñun réew mi bëgguma ko def avec modestie, kenn gënuñu fee dëkk. dama ko yàgg di wax bu dee sëriñ dañ cee juddu teg ko nële dem liggéey yi xam ni liggéey mooy tax nit dund. tey li nga xam ni moom lañ gis ay nit ñoo xam ni dañoo bëgg a taxaw def complot boobu moom lañ defoon Mamadou Dia.
complot boobu moom lañ defoon Cheikh Anta Diop képp ku ci noppi complice nga. yonent bi nee na as-saakitu anil haqqi seytaanun axras. ñun loolu moo ñu dugal ci combat bi waaw Cheikh Omar il faut nga may ma de man damay wax message loolu moo ñu dugal ci combat bi dama daan wax fu ma toll bokkuma Pastef tey situation oblige moo ma obligé ma dugg ci parti bi. xam nga lu tax may dugg ci parti bi jënd carte de membre su ma toogee seetaan ñu def liñ bëgg a def dama ci am responsabilité sama diggante ak sama borom. bu ñu naxante ñun réew mi kenn du ñu jàngal xeex ñun sun maam yëpp ci xare lañ faatu yaa ngi dégg résistance dafa nekk ci sunu constitution dëgg fépp fu mu amul jàmm du fa am loolu alxuraan nañu ko jàngal sëriñ bu amul courage wax loolu nangul nañ la ko tëjal sa gémmiñ bàyyi ñi am courage wax ko di ko wax. La paix c'est pas un mot, c'est une mode de vie waaw kon man message bi may lancé mouvement bi dafa ñëw ci heure am moo dam il faut ngeen ñëw dugg jàpp ci liggéey bi mouvement bi du affaire u tariixa na leer yaa ngi dégg fii ku ne jàpp nga sa tariixa di ko doxal te Ousmane Sonko bu ñu bëggoon a bàyyiloo suñu tariixa yi ñu bàyyi ko mouvement bi du affaire u ibaadu doomu daara lañ wax képp koo xam ne daara moo la formé am nga place ci mouvement bi Omar Bam may ma pare képp koo xam ne doomu daara nga rek am nga sa place ci mouvement bi man dama daan taxaw à distance mais tey fii si réew mi toll su ma toogee damay nekk complice damay déclarer officiellement à partir d'aujourd'hui man dugg naa biir Pastef fas yéene bokk ci combat bi te président ngi ni du ma bàyyi ma fenn yàgg nañ di ci waxtaan ma ni ko ñun ay gone lañ mais jàng nañ histoire politiciens yi liñ ñu miinal mooy dañ ñëw doon gëmloo ni politique oto bu paan la bu déparé bàyyi la fi loolu lañ ñu gis ñun ci histoire waaye tey amatuñu droit di la seetaan il faut ñu ñëw taxaw ci kanamu Ousmane Sonko parce que président Macky Sall la woon ni na réew mi tey unanimité ngant nañ génn ci combat bi mais combat bi combat wu daara ji la il faut daara ji ñu taxaw def bouclier ci ginnaaw président Ousmane Sonko réew mi bu dee am na kenn koo xam ne mënta bokk ci élection yi te ñàkk gim ñàkk mën a bokk moo gën a leer Fatiha ci julli benn nit rek la ci réew mi muy Macky Sall yéen xam ngeen Fatiha ni muy représenté ci julli Sall jëmm ji kenn mënu koo tere bokk léegi nag ku pare pour jaar ci néew yi yëpp pour tere koo bokk jëlal say responsabilité ñun ay diabolisation tiitaluñu ñun kenn mënuñoo diaboliser parce que réew mi kenn gënuñu fee dëkk avec modestie bi jàngi jotee dañoo demoon jàngi kon réew mi il faut ñu xoolante ci bët ñu waxante désormais laa wax désormais attaques yi day jeex kuy wax ngir diine waxal ci diine sëriñ bu fi politique dinañ la attaqué delloo la ko loolu day jeex fii ay sëriñ a fi nekk ay ñu sant Mbàkke fi nekk ak Kunta ak Njaasaan man awma maamu ceddo man Maxtaar Kala Dramé mooy sama maam koo dégg mu naan du wax maamam xamul boppam yonent bi bañ ko bëggee sonal ciy fen dañu ana nabiyun la kasib anam nu Abdul Muttalib kon dañoo war a taxaw temm ci wetu Ousmane Sonko 2024 jox ko réew mi amuñu droit seetaan Mamadou Dia ñu rendi ko seetaan Cheikh Anta Diop ñu rendi ko di seetaan président Ousmane Sonko ñu koy rendi fi may daanelee mooy mouvement bi objectif bi mooy réew mi tey li fi daara am boo ko fi génnee mu jeex tàkk kon kenn mënta doxal réew mi sans daara président Ousmane loolu la comprendre
moo tax mu lancé mouvement bi ci contexte bii Pastef ña fa nekk ñëpp ay doomi daara lañ parce que Ousmane xëy na moo siiw moom la nit ñi xam Abbas Fall mii ngeen xam bàyyam sëriñu daara la woon parce que man du ma dof fréquenté naa leen jàng leen te ñoom xam nañu yoruñu sama dépense kon ñun ci ngor lañ ànd réew mi ku fi bëgg jàmm xam nga ni ngay def mooy ñiy wax nañ tëj wax ji ñun ñëpp xam nañ nu ñuy def ba jàmm am jàmm ni ñuy def ba mu am mooy ñi war a bokk nañ leen bàyyi ñu bokk ki war ta bokk ñu am courage yu ni ko mënoo bokk lii képp ku ko waxul bu réew mi tàkkee ëllëg yow yaay responsable képp ku ne réew mi mënta tàkk jàngoo taarix Égypte tàkk na ay saxaaba ñoo fa tëddoon injustice a ko taal Yaman tàkk na ay saxaaba fa tëddoon kon koo dégg mu naan réew mi du tàkk tappalekat la réew mi li koy teree tàkk mooy ñu teg ko ci dëgg ku ci ne li nga moom ñu jox la ko waaw inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan gis nga adlu foofu lay daanele al adlu yàlla yéen ñi jàng alquran xam ngeen ko baa boobu baawul musaaxaba la yàlla nee na maa ngi leen di digal justice pour rafetal mën a am fu dëgg amul jàmm du fa am kon président Macky Sall man de xamante nañ ma daaneel xamante nañ bu baax parce que moom laa njëkk a xam ci président Ousmane Sonko man maa lay lancer un appel solennel nga dellu siwaat li sëñ Cheikh Thioro wax ni amoo information mooy dëgg ku la gëmloo ni mën ngaa rendi Ousmane Sonko continuer des ci réew mi billaahi da lay nax delloosil sa xel réew mi duñ nangu ngeen di rendi Ousmane Sonko ci complot la woon wanni na waaw mouvement bi nag dinañ ci communiquer wax ci ak réew mi man mii maay porte parole bi parce que fi jamono ji toll man amatuma droit di toog ci tuus bi damay dugg bokk ci liggéey bi te ñun xam nañ ni ñun boo gisee ku wax dañ lay xool ci bët rek wax sunu xalaat parce que ñun dañ fay dund ak Cheikh El Hadji Abdou Aziz xamoon discours am ku bëgg a régler réew mi waxal lii dëgg ku mën amul courage yu wax dëgg nga noppi tëj sa gémmiñ te génn ci xeex bi ñun xeex bi mën nañ koo xeex asalaamualeykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf xam ngeen ne l'abbé Jacques Seck waroon naa ñëw ci jotaay bi mais dafa am ngànt Toussaint Manga moo fi jël kàddu